asalaamaaleykum la famille, j'espère que yéen a ngi am jàmm ju baax a baax. Voilà, donc tey ñëwaat nañ ak une nouvelle vidéo. Tey on va parler de li nga xamante ni mooy les DEX muy les échangeurs décentralisés. Voilà, donc tey dañuy waxtaan si bi nga xamante ni moo ci gën a rëy moo ci gën a yaatu moom lañ ñu bari di gën a utiliser ñu koy wax Uniswap. balaa ñuy dugg ci Uniswap dañuy waxtaan ci li nga xamante ni moo tax ñu créer le monde des échanges décentralisés ñu leen di woowee DEX. parce que dañoo gis ne depuis 2009 ba léegi li nga xamante ni moom moo yor drapeau bi di drapeau crypto-monnaie yi ñoom la ñuy woowee les SEX muy la finance centralisée comme ñu mel ay Binance ay Coinbase ak yooyu ñoom ñoo géré woon lépp lu jëm ci wàllum crypto-monnaie. bien vrai que ne sax ñoom bañ fi nekkee ba léegi ñu ngi doxal bu baax. ñu ngi fournir volume de trading bu am solo par jour ñu ngi am liquidité bu am solo ñu ngi koy fournir lépp lu jëm ci wàllum crypto-monnaie ñu ngi koy doxal mais nag dafa am problème boo xam ne dafa nekk ci yooyu muy le problème de la centralisation. FTX firnde la parce que daa jékki-jékki daanu yóbbaale xaalis ñu bari donc ni mu ko defee nag yeneen yëpp mën nañoo def ni moom dem yóbbaale xaalis nit ñi léegi nag pour éviter loolu parce que lañ créé li nga xamante ni mooy les échanges décentralisés ñu leen di woowee les DEX. DEX yi nag day ànd ak loo xamante ni moom la ñuy wax des protocoles sans tiers de confiance maanaam day ànd ak loo xamante ni doo am kenn koo xamante ni ci moom ngay wéeru pour mën a def say transaction pour mën a def say mbir tout ce qui est intermédiaire tout ce qui est médiateur lépp la ñuy dindi te koy ne donc directement yow de pair à pair de personne à personne ngay defee say transaction amul kenn koo xamante ni moo lay servir d' intermédiaire si lañ créé li nga xamante ni mooy Uniswap. donc Uniswap nag bu ñu ko créé ba léegi moom moo nekk ki nga xamante ni moom moo yor drapeau DEX yi parce que moom moo ci gën a am volume bu important moom moo ci gën a nekk loo xamante ni moom la ñu gën a utiliser pour ñu expliquer leen li nga xamante ni mooy Uniswap. donc explication bi gën a leer mooy Uniswap benn protocole la d'échange décentralisé boo xamante ni dañ ko dugal ci biir Ethereum mooy blockchain Ethereum. protocole la boo xamante ni nii c'est comme les comme Binance c'est comme Coinbase c'est comme L-Bank mais c'est décentralisé amul kenn koo xamante ni moo koy contrôler c'est décentralisé si biir Uniswap mën nga faa échanger li ñuy woowee les tokens ERC20 parce que Uniswap moom token ERC20 yi donc lay prendre en compte mooy token yi nga xamante ni dañ leen a créer ci biir blockchain Ethereum donc moom loolu daf lay prendre en compte par exemple comme ay Shiba voilà. donc protocole Uniswap bi nga xamante ni nag aussi moom dafa décentralisé amul benn processus boo xamante ni c'est un processus d'inscription boo xamante ni comme ni ko kii di defee ay Binance da ngay ubbi sa compte dugal sa adresse email mot de passe affaire yooyu ubbi sa compte mais lii amul loolu nga xamante ni vraiment da ngay créer ay compte ak yooyu bépp token boo xamante ni nii existé na ci blockchain Ethereum muy les tokens ERC20 donc mën nañ koo rendre disponible ci li nga xamante ni mooy Uniswap mooy da ngay apporter benn pool de liquidité donc nag pool de liquidité yooyu ñu dugal nag moom mooy andi liquidité ci biir Uniswap maanaam ñëpp ñi nga xamante ni ñoom ñooy utiliser li nga xamante ni mooy Uniswap ñoom ñooy gérer Uniswap parce que lépp luy doxal Uniswap ñoom ñoo koy def amul benn nit boo xamante ni moom mooy toog fee jàpp ñaamburam di gérer affaire yi di ko doxal ni mu ko neexee donc mais fii c'est décentralisé amul kenn koo xamante ni yaay yow dong yaa koy gérer ñëpp li ci bokk ñoo koy gérer. voilà alors ki nga xamante ni moom moo créé protocole Uniswap mu ngi tudd Hayden Adams donc moom moo ko créé en 2018 ki nga xamante ni moom moo créé aussi technologie bi parce que ñaari nit ñoo ko créé kii daa créé protocole bi kii créé li tax Uniswap di dox donc ki nga xamante ni nag moo créé li tax Uniswap di dox mu ngi tudd Vitalik Buterin moom mooy ki nga xamante ni vraiment moom moo créé li nga xamante ni mooy blockchain Ethereum moom moo créé crypto-monnaie bi ñuy wax Ether donc moom mooy Vitalik Buterin moom moo mettre en œuvre technologie bi nga xamante ni moo tax Uniswap nekk technologie boo xamante ni c'est vraiment décentralisé donc c'est vraiment quelqu'un boo xamante ni il a apporté beaucoup de choses au monde des crypto-monnaies c'est quelqu'un ki boo xamante ni c'est quelqu'un à saluer muy Vitalik Buterin ak ki nga xamante ni mooy Hayden Adams mi nga xamante ni moom moo créé protocole bi donc c'est vraiment très important parce que soxla woon nañ li nga xamante ni mooy une DEX boo xamante ni on pourra faire les choses de manière décentralisée. Merci d'avoir regardé la vidéo jusqu'à la fin te aussi boo leen nekkee ay ñu bees kenn ci wàllum crypto-monnaie ak technologie blockchain bu nekkee abonné ko leen n'oubliez pas ngeen abonné activer notification yi ndax loolu moo ñu may courage ñuy gën a mën a tourner ay vidéo mën a partager yi nga xamante ni mooy expérience yi nga xamante ni jot nañ ko xam tuuti ci wàllum crypto-monnaie.